yàlla nangu suñuy xool suñuy jàmm te jàmmal réew mi ndaxte nag bu ñu sañoon nekk ci weeru koor wax dëgg Sénégal jàmm rekk ci jàmm ndaxte askan wi sonn na déjà dund bi seer na loyer bi waxi no suukar bu nit ñi suukaree ngoon bu ñu dogoon ñàkk na ci réew fi ñu tollu tembe Sénégalais bu nekk wala li ci ëpp sa xalaat mooy nan lay amee nu ma xaddee lan fan lay jëlee nu ma ndogoo kon nag buñ tollee ci foofu jàmm rek moo baax ci réew wante fàttali dafa baax ndaxte fan yi am na ay nit yoo xam ne ñu ngi ñëw ñu seet si di dox tànku jàmm di wax jàmm te ñun jàmm lañu bëgg may wax ne nag fàttali lu tax mu baax mooy opposition ak Yewwi Askan Wi boo ko seetloo ba ci biir ñoom am nañ bilan ay jéego yu ñu dox ak yu ñu teg pour jàmm am ci réew boobu ba léegi ndaxte ñi wax nañ ko bu ñu jàppee Karim Wade tëj te réew mi mënoon naa tàkk waaye président Abdoulaye Wade ca mot ga la mu waxoon je ne peux pas accéder au pouvoir en marchant sur des cadavres mu nangu dëggal ko ci doomam lu métti métti ñu ne déet Macky Sall singali Khalifa Sall Khalifa ñëpp xam nañ ne jàmbaar la te nitu jàmm la mais lu mu métti métti mu nangu ko puus mu jàll Macky Sall est opposition je crois 2016 réew mi xaw a jaxasoo tuuti mu woote dialogue opposition bi la ñu jàppoon lépp leen neex ak leen naqadi ñu dem wuyu ko ngir jàmm waane loolu gis ngeen fa mu jee wóyalu ñu dem ba ci kanam mooy liwaat deuxième dialogue boo xam ne bii te jamono yooyu ñu ngi woon ci FRN opposition bi ñëpp dañu jàppoon ñu bay dem wuyu ñoom Déthié Fall ñii ñoom ñoo nekkoon ci dialogue politique s'il vous plaît derrière ñu ñëw Sénégal li daal àdduna yëpp daal ko mooy Covid coronavirus dugg ci réew mi ñëpp jaaxle ñu tëj kër yi ne fu kenn génn Macky Sall woote ñu naan ki nga xam ne mooy l'opposition le plus en vue le plus radical Ousmane Sonko ñii naan ko bul dem ñii naan ko demal ñii naan ko bul dem ñii naan ko bul dem demal mu toog wax ak xelam xam ne li ko Macky Sall def li mu métti métti parce que jàng ba ne ar jaar ci école nationale d'administration bi gën a élevé ci réew mi nekk inspecteur des impôts mu dàq la ci loo xam ne nii dara du ca yoon nga am droit mere loolu parce que nit la te jullit la mu ne la ma meroon lépp dem naa bàyyi ko ngir jàmm Sénégal parce que li nga xam ne moom lañu suñu borom teg buñ boolewul nekk ak ànd nekk benn gën a métti ci ñu jógee fa mois de mars ñëw yéen ñëpp ngeen di ko fàttali réew mi jaxasoo ngir liñ ko bëggoon a teg moom Ousmane Sonko te bañ ko koy teg fañ ko doon woo ca tribunal ba dafa ne woon moom du dem waane yéen askanu Sénégal yéen a jóg wax ci rajo yeeg télévision yi ku nekk bëgg jàmm ñu wax ak moom
ba mu ne nangu naa dem ba mu nangoo dem gis ngeen la ca xew réew mi lay tàkk mois de mars ñëpp teg seen bët ñu ne nguur gi sax xëy na mi ngi ci mbedd yi kilifa yu baax yi wax ak ñun Sëriñ Mountakha Mbacké xalif général des Mourides yàlla fi yàgg te wér Sëriñ Ababacar Mansour Sy wax xalif général des Tidiane ñu ngi nii ñoom Cheikh Tidiane Dièye ñëpp dañu jàppoon ñu def ko di suuf ngir jàmm ñu dugg ci élection locale ngeen gis ñi nga xam ne moom lañ ñu def ñun coalition Yewwi Askan Wi suñu mandataire ba ca Matam yàq suñu bureau de vote ba département de Matam amul ci benn représentation la ca gën a doy waar mooy kooku ko def bañ ci jógee ci suba ga président Macky Sall moo ko recevoir palais loolu mënoon naa taalum réew waa nañu bëgg jàmm rek topp ci loolu nëpp mbëppal mu jeex jàll ñu ñëw élection député ngeen gis lañ ca daj ñoom Cheikh Tidiane ñoom Déthié Fall ñoom Khalifa Sall Macky Sall am sañ-sañu suñu liste titulaire bi nga xam ne wóor na ko bu demoon ci élection yi ñun ñooy am doole ji ci assemblée nationale am majorité mu xañ ñu ko ñu bëgg a yëngatu yéen waa réew mi yéen ñi ma jàkkaarloo di wax xam nañ ko bu baax yéen a wax ci rajo yi yéen a wax ci télévision yi yéen a wax ci journaux yi ne nangu leen ngeen yebal seen liste suppléant ñu gañe leen ñu déggal leen ngir jàmm yàlla defal nañu ko ndam parce que assemblée nationale Sénégal ni mu mel ba Sénégal sosoo ba léegi opposition moo si ci am boobu doole ñu teg ay complot teg ko Ousmane Sonko wax naa ko sànq buñ ko wooyee tribunal mu ne woon du dem ba nangu ngir jàmm ne man tey yàq këyit woo ngeen ma 10 heures nga ma woo yow juge bi li am solo rek mooy 10 heures dama fa fekk naa jógee Matam naa jógee Tambacounda Macky Sall ñun ñii fi woon 2011 hein keroog bi ñu ko wooyee police centrale kenn waxu ko fooy jaar biir Sandaga la xuus mbooloo fàq topp ko ñëpp jàppale ko dafa taxoon président Abdoulaye Wade ne ko doo jaar fii ngay jaar et cetera parce que yoon moo la ko may mais ñu ne ko doo jaar fii ngay jaar fii moo ñu neex te moom pour des raisons de sécurité mën a du ko def bi ci mujj gis ngeen ko ñi nga xam ne moom lañ ko traité avec l'affaire Mame Mbaye Niang il a accepté d'aller au tribunal mais encore ñu réédité bu ko neexoon yoon may na ko en tant que Ousmane Sonko pour cette affaire là mu tëdd këram ne ñëwuma tribunal kenn mënu ci dara ñoo xam ñu dem juger ko condamné ko mais ce qui est grave mooy ñu kidnappé ko dugal ko ci oto xaw ma force de l'ordre xaw ma force de sécurité yóbbu ko avec tout le traitement qu'il a subi man j'ai fait 26 ans d'opposition avec Abdoulaye Wade fu nekk jaar nañ ko xëy na jéem nañ koo fetal jéem nañ koo rey et cetera mais toucher intégrité physique de l'opposition le plus en vue c'est la première fois au Sénégal c'est la première fois muy won li ñuy wax recul démocratique fi mu toll ñun bu ñuy laaj jàmm ñun yoruñu dara suñu loxo amuñ dara lu ñu offrir sinon li nga xam ne constitution moo ñu ko may loi may ñu ko ñu ne dañoo bëgg a marche ñaare dañoo bëgg a meeting du ngeen meeting bërki dem boo njaay bëgg a def point de presse waxtaan ak journaliste yi fii ci place u quartier général président Déthié Fall ñu ñëw bloqué fii yëpp ne du ngeen fi dugg waaw loolu ñun li ma wax sànq li may wax boppale ñun def nañ ay jéego jàmm pour jàmm am ci réew na ma kenn wax la ma kenn wax
ban jéego la Macky Sall teg ba mu nekk ci réew ba léegi pour jàmm am fi nga def bilan ñun suñ bilan mi ngi nii pour jàmm moom lan la def rien lu may dégg naa bu kilifa yi wax ak moom sax ñi nga am kàddu ci réew mi mu naan leen way bon c'est un problème de justice et cetera nangam du ma ci dugg day fàtte ne que ñun pouvoir lañ nekkoon rek et moi j'étais le directeur du cabinet du président de la République je sais comment ça marche l'État surtout au Sénégal il faut pas que ñuy wax yoo xam ne yii derrière ça ne tient pas debout vous comprenez alors donc ñun ngeen xam loolu que jàmm vraiment moom la ñu bëgg ci réew mi jàmm la ñuy dox foofu ba léegi mais ce qui m'a le plus choqué fan yii mooy bi ñu defee Ousmane Sonko ces agressions là ba pare pour vous dire le cynisme du pouvoir ci la Macky Sall commencé génn di doxantu ne day naa ni ndoxu kopp c'est méchant parce que le pouvoir dafa war a respecter opposition même bu ñu leen doon saaga te saaga wuñ leen mais ñun bu ñu amul droit agressé ñu amul droit agressé Ousmane Sonko parce que nee nañ loi yi ñoo fi nekk moom il est protégé même par l'article 80 il n'a qu'à faire appliquer les dispositions de la loi vous comprenez mais agresser ça c'est quelque chose d'extraordinaire ça ne doit pas se produire au Sénégal moo tax lii ñuy def ci weeru koor yi tamit suñuy droit rek la ñuy exercer defuñu leneen plan d'action bi di ci wax yooyu yëpp am nañ droit marche ñu marché le 29 woo ci Sénégal yëpp ndaw góor jigéen mag ku nekk boo mënee ñëwal pour démocratie taxaw comme nag yéen askanu Sénégal la ngeen ñu laaj pour ñu def ko ci jàmm lépp def nañ ko la ngeen laaj Ousmane Sonko lépp pour jàmm am def na ko léegi Macky Sall taxaw nag ne Khalifa bokk du bokk Karim du bokk léegi Ousmane du bokk est-ce que da ngeen wax Ousmane Sonko demal toog jàpp sa njàmbur nga croiser les bras et pour jàmm Macky Sall déroulé bu 2024 moom rek mu nekk candidat nekk président de la République loolu moo fi nekk léegi c'est à vous d'apprécier et il se trompe parce qu'en croyant qu'il s'attaque à Yewwi Askan Wi à Ousmane Sonko je l'ai dit l'autre jour mais nous et Ousmane Sonko particulièrement c'est devenu une idée et comme je le dis souvent et je cite les marxistes l'idée devient force dès qu'elle s'empare des masses et selon les jeunes qui ont théorisé Ousmane Sonko comme étant un projet ça vous ne pouvez pas l'arrêter il ne faut pas se tromper monsieur le président c'est impossible ma yaakaar na nag ci jamono ji ñu toll comme dañoo nekk weeru koor yàlla dana ko may xel mu del si tuuti toogaat xalaat boppam xam ne lii mu bëgg a def jéem a empêcher la candidature de Ousmane Sonko c'est impossible jéem na fi Khalifa Sall dootu fi nekk candidat c'est impossible Karim Wade c'est impossible s'il le veut parce que c'est ça le peuple moom la bëgg nit da ngay xam sa jamono nit da ngay xam sa jamono Ousmane Sonko yàlla moo def jamonoom la bu jamonoom ñëwee rek nga nangul ko maa ngi koy wax keroog ci meeting bi dama koy laaj ne ko Ousmane waa yow nit ñi la topp lan la mu ne ma yàlla ma ne ko li ñu lay teg ngay résister boobu ba léegi ni mu méttee fooy jëlee doole jooju ngay résister mu ne ma sama yaay jógaat na de il est en pleine forme il va bientôt revenir te moom liñ ko teg barki démb buñ ko tegoon Macky Sall kay yaa ngi koy dégg ci hôpital de France kon pour te dire fii ay jàmbaar dong fi nekk may ñaan nag
ñi nga xam ne ñii yàlla may na leen kaddu ci réew mi yàlla may na leen baat wax leen ak ngóor si ne li mu bëgg mënul am te jàmm moo gën lépp comme l'a dit l'autre jour le Serigne Modou Kara Mbacké qu'il donne la paix à Ousmane Sonko jàmm ne béy jàmm ne béy alors et je crois que le peuple sénégalais vraiment avec tous les sacrifices yu ñu consentir ñoom Khalifa Sall ñoom Ousmane Sonko ñu consentir ko xanaa yaakaar naa ne nag léegi duñ xoolee ba ñu empêcher la candidature d'Ousmane Sonko mais loolu lépp ci jàmm lañ ko bëggee yàlla ko yàlla def ci réew mi journalistes yi wax leen nag waa ji moom it man ngeen ci dara di vous êtes des porteurs de voix que mu xam ne li mu bëgg c'est impossible quand c'est impossible il faut revenir à la raison ah oui parce que vous aussi ñu ngi leen di jàpp di tëj. Pape Ndiaye Gor Fatick bi ñu doon ci kaso bi. Eh bien on va lutter ensemble avec vous. Il faut se joindre à ce que nous sommes en train de faire parce que Pape Ndiaye a été arrêté aussi de façon injuste. El Malick lu mu def dara parce que tout simplement parce que le docteur Niang quand même et ce qui est dangereux c'est que Macky Sall mi ngi xam réew mi partout mi ngi koy xam mi ngi xam syndicat enseignants yi mi ngi xam médecins yi mi ngi xam léegi jaxase na loi kii locataires yi ak bailleurs yi jaxase na réew mi quoi jax na ko ba mu jaxasoo complètement waaw loolu nag nit ñi dañu toog di ko seetaan rek waxoon naa leen ne Macky il a un problème de alors ceci étant dit les forces de défense et de sécurité ñii wax nañu ko man dama waar comme ngeen ko waxee manifestation yi am France moo gën a violent yi am fii téeméeri yoon waaw ma leen di wax yéen est-ce que seen formation moo yées moom moo xaw a gën a néew formation waa France de wala déet et je ne crois pas. Nos forces de défense et de sécurité ont été très bien formées ñun fii la ñu jàngee man fii laa jàngee mooy dem tubaab yi may daje ñu yore diplôme comme man amul dara lu ma yóbbu quand j'étais ministre tubaab bu ma daje bu ñu demee dañ may jiital ne ma yow yaa ngi gën a xam affaire et je sais que parmi nos forces de sécurité noonu la demee mais pourquoi Diante bu amee France ay manifestations plus violentes nit bopp sax dafa toj mais fii léegi ñuy dégg na nit dee na fi je vous pose cette question il faut ngeen répondre ngeen répondre peuple bi parce que man ngeen ko man ngeen def le maintien de l'ordre te benn bakkan du fi fat mais loolu leen di ñaan loolu ngeen di rendre service pour ce pays mais pas réprimand dóor fii et cetera gaañ bon ça c'est pas bon alors Macky maa ngi koy waxaat fii Cheikh Tidiane ñu xam naa ne moom du d'accord ak man bëgguma nga dem CPI nag parce que Poutine la ëpp doole téeméeri yoon Poutine moo la ëpp doole junni yoon xam nga ko barki démb CPI nee nañ ko nan la jàpp CPI nañ ko jàpp Poutine moo tooñ tooñul xaw ma waaw yow nga nekk jiréew bu tudd toll nii mënoo dara amoo foo làqatu ji ngay attaquer nit ñi comme ça di def instabilité dans ce pays ba semer le chaos et cetera demee ñu lay yóbbu ay CPI loolu baax na nga ko moytu man du ma la ko digal ñi la wër di la wax dañ lay nax et nous on te dit la vérité en tout cas voilà en gros man ce que je voulais dire di ñaan yàlla defal ñu weeru jàmm ci barke yéen sallallahu alayhi wa sallam. A décidé d'adopter ce plan d'action
que le président de Thiès va vient d'annoncer.